bo xamné bi suñu tok day tok bo xamné bi da fay yag té dëw li ñu gëtte mom mëna supporter yenn température ndax température yoy muy supporter té du am bénn rupture ci ay té du am bénn rupture mo koy jox doolé joju nga xamné tay ji mën nga ci firir tay su bëgg firir rat gannaaw su bëgg firir rat firir ko fukki ba muy bat fukki yoon te dëw liñ ci du ñuul légui nak bo ci yeneen xéetu dëw liñ bo ko jëlé bo ci firiré ñaar yoon rek da di gis mu da di changer couleur waaw monsieur Bawo li nga damay wax askan mi lepp lo lay xamanteni yeen ngi koy duggal ci seen biir na ngeen ko xol bu baakha baax parce que nak mineur bi dafa am solo ba nga xamni ta dafa yag et puis en même temps ñani aussi dama nan duulin bu baax la ba nga xamni du way manam du way du yap du way du yap parce que nak comme niñ ko waxe mën nga ci togg tek ne togat ki tek ne amul ben problème parce que nak amna duulin yi nga xamni dañu nek ci marché bi da nga leen di jënd fekk ñuy way man lolu ma yem lolu moy huile de palme ok dawu bi bi ko gisse rek moy huile de palme wa manam lolu lañu wax oléine oléine de palme ok nonu la ko tuba di tuddé wa oléine de palme bobu amna xet yu bari amna bu ñu ñu nane CP6 amna CP8 amna CP10 bi ci gëna yomb moy CP10 bi bobu mom day way ba melni diw ñu motax bo gisé bu sét bi ñëwé da ngay boutique yi da ngay dañuy am réchaud ci seen biir di ko tangal koku manam comme li ba wax rek en tout cas ay dëwliñ dëwliñ yi bari nañ way wuté nit waaw man bëgguma xalat nak benn dëwliñ waye dal man sama walu bop d'accord duma lek xéku dëwliñ waaw amna solo té yit kuma la man de buma dé conseiller nit ki dama nal la jëndal huile d'arachide bo amul huile d'arachide xeyna bu tek na soja wala nga jënd tournesol waye nak palme bi non xel xaw na ci té ba tax la kom non rek xel té na ci a ngi yoré dal magal gi nga xamni ñu ngi ci jëm ñun talibé Serigne Touba yépp nak bu yebo ngeen ñew jënd duulin gi nga xamanteni dafa sel te woor ndax nak boy defal doomu adama muy lek na nga ko jox lo xamanteni day def wër gi yaram ndax ak fi rew mi tollu jamono ji nakari la febar yi bari na ba tax na kon nak li lu am solo la wax deug yalla ma gisat fi vinaigre yo xamanteni qualité bi itam duma toge ni ma koy seen mu am lu sot mu am am solo ba nga xamni directeur xam waaw yi madam ñaari xetu vinaigre bi mom lañ wax vinaigre du roi ñepp xam nañ ko sama tos mokoy def bi manam moy bi nga xamne bi mo dafa caraméliser moy bu xonx bi ak bi moy bu wex bi amul caramel donc ñom ñaar ñi ñepp ñun ñoo leen di defal ñi leen di defalé ci suñu usine bi nga xamne bi mo nek Djourbel yaakaar na né sénégalais ñepp xam nañu bi nek qualité vinaigre du roi mo ken dot ko tan ken dot ko tan waaw ndax vinaigre yi ci marché bi bari na bari na de am na ñoo xamni seen kër lañ def seen machine di liggéey do mo tek na ci sama bëgg waaw mo ba tax na mo tax dama na directeur bu baax yu di def marketing dafa am solo parce que nak nit ki li nga jàng mo ngay def mo ngay liggéey bëggal ko réew mi vinaigre bi nga xamni bu yex bi la dafa am solo bé itam bo bëggé mu saf dang koy def ñun jité jigéen di togg xam nañ ko ba tax na vraiment ya ngi def marketing mais ya ngi bëgg wër gi yaramu askan bi ndax loolu itam da fay am solo wax dëgg yalla comme niñ ko waxé sank rek ndax ñu ngi nuyu nak suñu directeur Fada monsieur le ministre comme niñ ko waxé jaar na ci nombal tank yu bari bari ñu xam ko itam wax dëgg yalla muy liggéey lu baax ci réew mi mu ñëw comme niñ ko waxé dama naan nit ki bu la tégué fenn nek njit ka ko koy waxal di def marketing bi lu am solo la ndax ni ko waxal defa na ni yow itam ya ngi liggey liggey bu ama am solo bawo parce que lolo tax ñu ñew set la ba tax na dama dal askanu senegal yeen ñi jëm magal commander len ci li yobbu ndax itam febar bi mu ngi ci rew mi ba tax na nañ ko gëna selal comme niñ ko waxe rek day am solo mo tax ñu set ci ki nga xamni moy monsieur bawo vraiment
am solo parce que baaw eau de javel bi tamit gis nañ ko ak fi rew mi tollu eau de javel bi tam ndax bax na ci wiñ yek affaire yoy waaw xam nga tay mbass ñu fi nek manam eau de javel bi nga xam na bi ñu dañ ko jurié na wax da xam né très arabe mais mën nañu defat eau de javel bo xam né bi da fay concentré da xam né da fay mëna jërim yenn structure manam sorti toy moy restaurant yi moy yenn usine yi da xam né deug na niveau de concentration biñ koy def moy tax du bari après da koy jaxassé wat pour mën ko utiliser pour désinfecter ndax eau de javel ñepp xam nañ né désinfecter té tay ji manam mbass mi fi nek ñepp xam nañ ñu jël eau de javel mais li ci ëpp solo moy Sonacos entreprise sénégalaise entreprise sénégalaise société nationale donté société nationale bo xamné bi manam société privée la waye état moko bok té Sonacos liggéeyam moy sokali kom kom rew ndax bay kat ni li ñuy bay ci gerte Sénégal bari mbay mo li koy may doole moy buñ ko baye buñ ko jé Sonacos da na ko mëna transformer def ko dew di way lenn li donc dem ci assiettu sénégalais bi li ci dess nek tourto tourto moy rakal rakal bi am nañu dañuy am rakal bo xamne benn bi dañ ne moy rakalu ekay benn bi liñ koy tuddé moy tewa benn ce qu'on appelle comme une tourto blanc ak benen bi tourto traité té rakal yoyu manam ñi nga xamne dañuy défar aliment ci Sénégal bi ci mbéw yépp dañ koy yitté won société yi nga xamne ñoy défar manam aliment wu ganar ñi defar aliment wu xali ñi defar aliment wu nak ñi defar aliment fasi mbani ak gileni ñepp dañu soxla rakal ndax té sen aliment bi source de protéine bi nga xamné bi mom moy may doolé aliment bi ci gerte gi ganaw lool yi gerte gi xolit bi da fay dafa am ndëri waaw ndax xolit bi da nañ ko dugal ci aliment bi da nañ ko utiliser aussi pour def ko manam liquer lalu manam moy lalu juri malay fi ñuy tek am na solo té comme li may wax Sonacos tay liko may doole moy rew mi ak borom rew ndax borom rew mi bi mu jëlé rew mi Sonacos comme li ko waxé sax amon na tolon na période bo xamné do am yenn jafé jafé yoyu dafa nekkone période bo xamné bi dañu privatiser won sa place donc borom rew mi bi mu ñëwé mu daal di dugalat xaliss ci sa place dugalat na ci xaliss bu bari bari xaliss bobu buñ ko doon xayma da naka mat na 100 milliards wala mu ëpp ko capitaliser ak sa place donc sa place amat santé financière bo xamné bi ba pare mu jappalé sona ko tour muy jënd gerte baykat yi té duñ leen amé dara manam bo ëndé sa gerte tay tay ji da nañ la